asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moussa na nga def. alhamdulilah Cheikh Bachir. tey de dafa mel ni dañoo dellusiwaat ñëw wutal daara si ndawal. waaw daara ji ndawal. waaw. Oustaz keroog bañ fi mujjee ñëw. waaw. dama seetlu ni ndox mi keroog daanaka ci ginnaaw fële bu xale yi di sangu noonu. waaw. foofu lañ doon doxee te ñu ñëw fekk ndox bi dafa mel ni lu xaw a yéeg. wallaahi daanaka nit ñi dox sax yoon bi xaw a xat. wallaahi wallaahi. ñu laajte ban jàngat nga am ci foofu. allahu akbar Cheikh Bachir. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Cheikh Bachir yàlla lu mu def rek am jàngat la ñun jullit ñi dañ cee war a jariñoo rawatina ak mbirum géej léegi nii rek maa ngi laaj Cheikh Ali naaka ndax mos ngaa gis lu yéemee ni géej mu ni déedéet mosu koo gis te wax na dëgg lu mel ni géej daanaka lu nu yéemee daanaka gis ka bu ameet jafe na subhanallah xoolal Cheikh Bachir keroog bi ñuy ñëw fële ca suuf fa lañ doon dox di dem ak a ñëw waaye tey nga gis ni ndox mi lekk na ko ba ndox mi ñëw na tey ci kaw fii ñu taxaw sax fi ne ni yenn saa yi ndox mi daal daw ba ëgsi fi lii nag ab julit li nga ci war a mën a jàng rek mooy yàlla subhanahu wa taala mooy jox ndox mi ndigal mu dem joxaat ko ndigal mu wàññeeku allahu akbar xam nga ni benn jamono waxoon naa ko ndox mi boo seetloo bu baax a baax buy jóge ci géej gi di ñëw vitesse lay dawe di daw bu baax a baax a baax a baax waa léegi buy dewee ba ñëw fii dal di taxaw lan moo ko naan taxawal lan moo ko di taxawal lan moo ko wàññi te bonte ndox mi vitesse bi mu doon dox moonte gisoo loo xam ni moom la yàlla teg ba loolu bu ñëwee mooy téye ndox mi pour ndox mi wàññeeku allahu akbar Cheikh Bachir géej saa boo fi nekkee ay kéemtaani yàlla ngay gis xoolal gaal gii nga xam ni ñoo ngi nii di ko dugal ci biir géej gi ak façon dugal bi ñu koy dugalee nga xam ni mbooloo ñoo ko jàpp di ko puus waaye yemunu ca def ay pneu ca suuf ndax ci suuf si la nekk bala moo dugg ci géej gi yàlla ni leen rocci leen pneu yi yéen bàyyi leen gaal gi bàyyi leen maag moom c'est sama kartan maay dawal gaal gi ci biir ndox mi allahu akbar kon ndekete nekkul ni moteur bee koy dawal nekkul ni nit kee koy dawal mais yàlla ndekete mooy dawal gaal gi allahu akbar walahu ljawaari lmunshaatu fi lbahri kal a'lam dama ko waxee ci suratul baqara yàlla nee na man maa yore yooyu yi nga xam ne ñooy bateau yeeg gaal yi daw ci biir géej gi mel nii montagne Cheikh Bachir yàlla nañu yàlla sàmm waaye yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni lu mu yàgg-yàgg rek dañuy xam ni borom bi subhanahu wa taala mooy def mooy dindi waaye mooy ki am kartan wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh